donc dañ leen di tegalaat rek moom nee na nii la fekkee affaire bi lii moo si am ñu déglu ko la famille ñu tapote s'il vous plaît. Ñu déglu s'il vous plaît. Moom na bu yorul caabi pour ubbi na tëju caabi. Fatuñ caabi. Moom na bu yorul caabi pour ubbi. Déedéet maa ak moom sax ñoo fi defoon na maanaam dafa enfoncé buntu bi daal maa ak moom ndax nit ku jaaxle doo mën a xaar ay caabi ak yooyu. Ay wala ngay xaar menuisier ñu enfoncé bu soon mënu munut a nekk ndax buntu encastré la léegi na fekk Mbaye Seck moom demoon na étudier menuiserie. Kan moo wuti menuiser. Mbaye Seck Mbaye Seck mooy amiwaat mooy ménagère. Kan moo ko sant muti menuiser yow wala Nabu. loolu Nabu la bu fekk ñoom ñaar ñoo fa nekkoon sur le plateau ba ma ñëwee. ah Nabu moo ko wutil menuiser. waaw moom laa fekk ci moom Nabu ñoo nekkoon sur le place. léegi na moom dem na wuti ci menuiser man ba ma ñëwee man juste man Nabu kese laa fekk moom Mbaye Seck dem na wuti menuiser. bañ fa nekkee en français ma Mbaye Seck ñëw ànd ak menuiser bi nag ci leen arrière ñun bàyyi menuiser bi def liggéeyam. daajee buntu bi nag moom daajee buntu bi nag ñu ibbi ko comme boo daajee buntu bi yow yaa ngi doo ñëw sa néeg noo ibbee buntu bi rek mun a ngàpp noonu rek. waaye ba mu nee ngàpp rek ibbi ñu ibbi ko noonu maanaam pour gis li nekk ci biir. léegi ba menuiser bi daajee. kan moo ubbi dugub menuiser bee ubbi buntu bi wala yow wala Nabu. ba menuiser bi ibbi moo dafa arrêté tegu fële. man moo ibbi xam nga ñun loo daajee yow maanaam lu ñu daajee yow mënoo ko ibbi ndax am na système bu ko menuiser bi di. waaw menuiser bi côté cellule bi lay daaj. dëgg waaw kay maanaam fi nga xamante ne fële loke bi nekk. fële cellule bi loke bi. waaw fële jël tenaat bi. léegi kan mooy pousse buntu bi yow wala Nabu. moom moo jël tenaat bi buux ko maanaam loke bi ibbeeku ñu buux. maa ngi dañ koo jàppale ci góob bi ndax loolu. boobu police ñëw na wala police ñëwagul. kenn newu fa boobu kenn nekk fa. man ñett rek ak menuiser bi. man Mbaye Seck ak Nabu lay ak menuiser yi te menuiser bi ba mu ubbee ba pare sax dafa dellu ginnaaw moom. man maa ubbi buntu bi ne ko ngàpp nii ndax xamoo ñu fay fekk. man ndax dafa am peur bi nekkoon ci man ak tiitaange daal ndax mun ngaa ubbi te xamoo lu bees la wala lu yàgg la may bañ nga ubbi. am li leen fekk la sa kanam moo tax ma jiite sama loxo bi ibbi ko nii mun a ngàpp waaye na bañ koy defee rek ñu gis déret baa ngi ci couloir bi lañ njëkk a gis ñu seen ko nii waaw déret bi ci couloir bi lañ njëkk a gis. ngeen ubbee buntu bi rek déret ngeen jàkkaarloo. couloir très bien Kali mu ngi noonu déret lañ jàkkaarloo nii ci couloir bi nii. la fekk nag man xaw ma déretu xaar sax mooy loo ñu ñun sax lay xaar wax ma laag leneen léegi nag peur boobu moo nekk ci man bugguma dugg bugguma dara si laa paree jaxas man si bure man waaye nag. waaw war si Nabu lay moo ne ma demal Nabu lay si moo ne ma demal man te ma dox un pas deux pas em ci déret bi ma romb ko ma romb déret ndax déret ba fu mu nekk noonu ak néeg Aziz ibbeeku na tamit. ma dem ba ci néeg Aziz fekk bi désordre bi jëre yi tuur fii lal bi jaxasoo fu mu Stéphane saagam bi yëpp saag yi jaxasoo en même temps fi nga jàkkaarloo si mur bi nekk am déret bu bari bu gën a bëri. mur bi. très bien en face mi bu gën a bëri bi nga romb sax ma pare man boobu man génn rek laa bëggoon doyal naa sëkk moom dama doyal sëkk ci ko boobu yow bi nga duggee si néeg bi ana Nabu. billahi mu ngi ci ginnaaw boobu tamit. duggul fekkul la si néeg bi moom duggul moom mu ngi ci ginnaaw ba ma nemee demal man maa dugg man kese muy moom muy Mbaye Seck kenn dugg ñu ngi si ginnaaw. ba ma gisaatee déret boobu tamit ba léegi dama doyal sëkk ndax bu ma romb rek doy na ma sëkk ma gisaat beneen bu ma gën a pire. fii nii balaa ma may réer lan ngeen si jàngal kii di wax c' est le frère de Aziz Dabala son grand frère nee na Nabu moo ko woo ba mu ñëwee mu ngi fekk Nabu ci kër gi boobu Nabu mu ngi ànd ak menuiser bi. moom c' est la première fois mu ñëw si kër gi le frère de Aziz Dabala loolu la wax c' était la première fois Nabu moo ko tettal ba si buntu kër gi Nabu nag yàgg na dem si kër gi xam na kër gi frère boo xam ne moom mosul teg tànkam si kër gi mu ne ñu yëg ba ñu yëgee fekk buntu bi tëju moom ak Nabu ñuy jéem a dajji buntu bi mais mu dëgër Nabu woo menuiser menuiser bi dajji côté loke bi ba ñu ubbee dugg mu ne ñu gis deret ñu gis deret Nabu ne ko demal
lutax ba ñu gissé dret nabu réajourner wé sama nday dret capté len lolu ya problème dé sama gaay pour ba légui nak ñi di tok na nabu du ci dara non sincèrement parle pour dire vrai dara la ci wax tegg fa tout maluñ ko nak mais nak gaay nañ la nek ni tak sincèrement parle néwuma mo ray néwuma mo santané mais dara la ci parce que de un jigen nga jigen bu gisé ay nit di xex sax kenn gadji mo am dara da ngay gis way sama nday dina ko ray way yaay é atalen ñi yeen atalen ñi yeen réaction jigen yo nga tok Aziz Dabala déggo ko 2 jours wo nga frère bi ngay wo frère am ya nga dem ci kër ga lutax ba nga ñëwé ci kër gi teju xalaatoko da jël sa bop wala wo menisé wala wo xalé goori ci buntu kër gi lutax nga wo frère am pour mu ñëw gis ah wax bu dofé nak nopu yi muy dugg day wër té yakarna ni sama nopu bi numu wéré non la sen nopu wéré légi ñu ñëw ñu dajji buntu bi wa dajji nañu buntu frère bé wax dé ñom ñaar ño fa nékkon man nékkuma fa won mais frère bi mo né bañu dajje buntu bi dañu dajji rek gis dérèt wa mais bo dajje gis dérèt té musso gis dérèt ci appartement Aziz nga fa don demay atiya lutax nabu jék jéku rek da wacc escalier yi kumu nékkon ci yeen non lay def parce que dérèt bi ngeen gis xam ngeen du dérètu mbot du dérètu kaña dérètu nit la wara don ban nit nit bo xamné yang koy wo 2 jours té tok sa xel man na dem ni nit koku kon kay lañu ray terul xalat leneen da ngay wacc escalier daw fo xet summi yere ay fuma dem ay xalambu ban nit ñi way gëmal yalla yow defal dank yow soxna ci lu la dal ah senegal lañu dëkk nak xam nañu xalé jigen ñi buñu tité buñu jommé rawatina ki nga xamné yang koy wo def ngeen presque des 15 ans dene sa xarit la sa nit la wo nga ko 2 jours jottoko nga dem ci kër ga tok bi nga ñëwé rek comme da nga mon intention dajji exactement mom néna dafa dem bay dajji mais dañu né fokk fami bi ñëw merci mais sama gaay ñu égalé ci ba mu dajje buntu bi mu gis dérèt lan mo naro nek réaction na bu lay selon vous ba nga gisé dérèt nga waron wax frère bi way fuñu jëm way ñun yaqku nañu dérèt keur Aziz ay li de rek daw ba après frère Aziz bi sax mo la wara dakk ne na boye fo jëm ñeu defal la mais da nga taxaw nga ne duggal de lu len frère bi de après ñu avancer daf ko ne nabu mo meune duggal ci bir lutax nabu yow duggo and ak mom te yow fofu sa keur la tay nga meuna wax ne duggal té chaque jour ya do ñeu di dug lu tax tay dugo ah gay hein kër go xamné sa kër la woon sa këru xarit sa kër la chaque jour ya do dug xalé bu goor bi di magu Aziz Mustafa tek tankam c'était la première fois koku kay waru dugu yow ya waru dugu magu Aziz bi top sa ginaaw parce que ya koy dalal ya xam kër gi mom xamul kër gi légi on continue ñu déggu ma jakkal ak mom tam wonuma li nekul xaar nekul dara dama doyal sincèrement parler ma doyal sa bobu yow gis nga sa frère wala gisago non gis je n'ai vu rien que du sang dérèt kessé yalla xam na légui nak mo dama mom na bu lay en même temps bu dama xolal fofu gisso dara man ko gisuma dara dé mo dama xolal sal dé bien bi yéne ngi dégg ki di wax bu Californie dé man néna len nak ñun lepp lu ñuy andi di wax dañ leen andi lu leer dama bëgg s'il vous plaît ngeen di déglu sen nopp yi bu leen ma xol déglu leen lutax nabu ne ko avancel gisso dara wayo yaangi tim dér am nga courage dans avancel ak gisso dara mané ko gis dér parce que frère bi moko wax néna mom ba mu gisé dér dafa tit jaxassé jaxlé jommi sëgum frère bi mo tit jaxlé jommi waxuma la jigen
légui yow jigen mën nga dem ba sa yaram déwul sa gemign titul nga né avancel gisso dara avancel té yaangi jakarlo ak dérèt ngay avancelo nit ki heure bobu warul won wax avancel ba mu gissé dérèt la waran faqat daw légui frère bay wax ba légui néna ko nambu néna avancel ñu déglu ba mu avancer. Mais c'est ma première fois que je suis à Dabala. C'est la première fois que je suis à l'appartement. Je ne sais pas si salle de bébé est là. C'est la guise de la salle de bébé. Je ne sais pas si la guise de la salle. C'est salle de bébé Aziz. À salle de bébé Aziz. La fête Wali. C'est la fête Wali. Mais vous avez vu Aziz. Vous avez vu Aziz. Vous avez vu Aziz. Ok. Mais quand vous avez vu Wali, je ne sais pas si vous avez vu la guise de la. Non, gissé wali dama non gissé wali dafa depp dafa jaxan dafa jaxan dafa jaxan avec ses yeux ouverts. Ay oui billahi la ilaha illa hu deret wor ko. Non, je n'ai pas salle de bain. Ci salle de bain bi waye nak après ak ben jam de bon bo xamantene manam enfant enflammé manam jël na formulaire xot na du xot may manam nga jam nit ki ba mu bëgg mu ko manka bu manké non la mel lu newi très bien non la mel légui mu ma gissé lolu man xam nga man c'est la première fois man xam ñun lim lay wax sank Aziz duguluñ ci view artistique bi man xam ma wali légui nga giss xalé bi ci bir salle de bain bi mu jaxal avec ses yeux ouverts mu jambou billahi après nga def nan man deug mom la fofu la agni bama agi gisse wali te man xawma wali mu xamni nit ku deena man dama wacc directement dama genn rek wacc directement am wacc dima top dima conseiller manam man xamatuma bokutuma dal man fofu la moy lim la don wax ki goor la te du xalé moy magu Aziz Dabala xana amna fit en tant que goor en tant que mag mais neena ba mu avancer nabulay ne ko avancel dougal ci salle de bain bi mu dougu mu gis ku de c'est le genn daw di joy moy lim len don wax sank nabulay en tant que jigen nga dougu ci keur buñu dajji nga gis deret lutax dawo joy ba goor moy dekk gis ko ñu ray sax daw joy mom mënon na taxaw en tant que goor deuguer mais gis nga xolam mënatu ko te kiñu ray du raxam de wali la mom amulon wali ni mais gis nga tit na ba daw na ba joy na ci goor nabulay mom titul dawul joyul bañu dajje bâtiment bi ñu duggu ñu gis dal fa la nabulay waron wacc escalier daw ba frère Aziz war ko dak moy lim la non wax sank def ko nabulay farorul muma daanu ne way sama aduna yakuna dere kon de Aziz bi may wo fan yeb jotumako Aziz deena parce que xamoko lu xew parce que dere nga gis réagirul non ah frère Aziz duggu ci salle de bain bi parce que nabulay moko ne demal ci salle de bain bi waxal nako bopam de moko wax de ñom ñaar dafa nekkon de man nekuma fo won te moko waxal bopam man lu meex day leer nabu moko ne xolal ci salle de bain bi mom c'était la première fois mu duggu keur Aziz c'était la première fois mu duggu negu Aziz xamulon sax amna salle de bain nabulay moko ne xolal ci salle de bain bi mu xol ci salle de bain bi parce que bamu ñewé xol ci keur gi gisul mu xol ci neeg gisul mu non na genn mais lutax salle de bain parce que ñepp xam nañu neeg salle de bain souvent day am rideau wala buntu bu doon dafa dugg ci neeg bi rek gis a la rigueur wala gisul da doon genn ne ah gisuma fi dara xaarama xoli sali wala waaj mais lan moko ne demal ci salle de bain bi tew frère bi moko xam na bu ne ko xolal ci salle de bain bi mu dem ci salle de bain bi mu gis boy bi jaaxaan ñu jam ko mu commencer neebi mu joy mu daw bobu nabu joyul dawul fa mais laisse tomber après ñu ñor ci deglu dofé man bokkutuma fofu la dofé dem ci terrain ba la jubal ci kay bo gëné kan Aziz tout la légui di ngay genn ana nabu
mu ngi fofu fa ak baye man kay féré na ci bamba yow yow da nga gis azi wali ci sa le pain bi rek aduna tout tout ba ma tourné kay man lan mo tax nga genn bi nga gissé azi wali te gissé ko azi fofu lay ñew fofu lay ñew buma genné wu ci ba ci souf wacc ba ci souf dem ci terrain ba wa nek fa joy am porte comprendre ma dal comprendre ma xalé bu goor mama doon defal dima defal bama gif waye nak ba sama xel bu ñewate ma xamni ci xamé na sama rak ki ma gistu sama rak mo suñu deuxième dem ñi dem appartement ba wañu delu wat na ma ñew man la ak may sek ak suma rak moy mam malik ñi gis moy sa xari bi ki mi wax ni mu doon yuxu bokku du man mam malik la ñu dañu xawon ro ki dañu yux ci dajju bañi def cross bi der ko def cross moy man okay ki dañu yuxu ci bañi fuli ab aziz kok moy mam malik ñu dañu xawon ro pour un course bi nga xamantene pambay da koy togn moy man lay debo togné papa na course man la koy togné légui nak keneen ko doon yuxu ci dëj bi kok moy mam malik né koku bañuy dem ci deuxième dem bi mom ci la aksi man la ak mom ak nabulay ak mbay sek ñu yor suñu portable le fait que fofu defna lampe dafa fayon sax ta nabulay sa mëna ma taral lampe bi à droite taral lampe bi man manako di xama gene sama portable ma tal ko ñew ma ak mok sama rak ko yep ñu tim ba legi yene ngi deg jangat len de xayna be passé am len won jot mais tay dafa bëgg ngeen deg ginaaw bi mu len ne bañu dajje bâtiment bi gis dar nabu dawul joyul mune magu aziz bi avancel magu aziz avancé mune duggal ci neeg bi mu dugg ci neeg bi gisul mune ko duggal ci salle bain bi mu dugg ci salle bain bi gis boy bi mom dafa daw joy maneko ana nabu mune bobu nabu gi fofu taxaw seugum goor mo meuna daw joy lutax jigen dawul joy bañu ëlbeete ko mom ak fréram bi après ñoat bañu ñoaté sur le lieu nabu gi fa nabu diko ne talal lampe bi est ce que nabu waro na meuna am doole fu muy waxé ay joy ñok foron fek way fu muy dem moy sama nday way mais bu démé banan talal lampe bi nañu wante deug jigen nga deg sa chammi gissoko ñaari fan yang koy jeex deggoko ñew ngeen ci appartement bi nga xamne moy appartement ubbi ngeen appartement bi giss dere lolu joyo yuxo tebo amul problème nga ne fréram demal koku dem duggu ci bir duggu ci salle de bain giss dere daw joy yuxo yow nga dess joyo yuxo daw mu dem def demi tour ñew yow nabu ci bopam moko ne talal lampe bi manale nak bu doon jigeen ñi ma xami la talal lampe di duñ ko mëna wax heure bobu dañ leen di soti ndox parce que de 1 gis nga dret de 2 gis nga frère Aziz neena la ray nañu boy bi mu jaaxaan jamono joju waron nga xalaat est ce que du Aziz ko ray nga sax tit parce que Aziz ko ray nga tit lolu quoi mais tit lolu dem ba nan talal lampe bi kumu do non si yeen do am ne talal lampe bi même boudé du Aziz lañu ray mais waro nga japp ne ah xalé bi dé kon Aziz moko wara ray ay sama Aziz ray na nit ta ngay tala yoku tala joy dama bëgg ngeen di déglu parole encore une fois c'est le frère de Aziz moy wax ño bokk nday ak bay après ngeen jangal wali comme ñu xamu ñu wali ñu niñu ko légui mom nabulé mo niñu ku nek fofu ku ñeen gis dafa dégradé ñu lako waaw mu ne sé wali mu ne wali la dramatique bi démé mom bañ timé xalé bi mo ne ku nek fofu ku ñeen gis ñu ko ki da xamu ñu ko mën dafa dégradé ñu lako waaw mu ne sé wali la légui nak la fekk ñu gis nañ benn bobu mor bobu nak ñun amatu ñu droit ci nek bi ko laal dara ci lañ paré nak laalu ñu dara ma nek fa di doñ ñi nek fi di dax lé ñi nek parce que man bañu gisé lool nak sincèrement parler ñun man dama ni sam en tant que frère dama ni sama rak mo def li lool lañ wax bobu ñu gisé ko sa frère gis nga Aziz te parce que mu tax lool nga japp né Aziz waaw parce que def jëf yi waaw parce que dañu tuddi wañ bi tej salle bi
amna ab studio la wañ salle ni ab di ñëw nañ ci appartement Aziz Ibeku ab ngamé ñu ron ku ron xex dal ku ron xex ku ron xex tay jige gis dupp kenn dé tej nañ wañ ba tej nañ dupp lek loy fokk da ngay fokk ni ku ne ñu ñëkkon ci kër gi ñaado ñaañu do la xex kenn ki dé kër gi dem na yoon lool ma ñëw suñu bop mo tax waru ñu sax Aziz nak ñun téetu ñu sax Aziz nak xol ñu Aziz téetu Aziz ni do japp ni Aziz mo def li dem légui nak ñu dañu wo police pour mu ñëw xol li lek mu xaar police xaar ko xaka ba police tukki ñëw ba police tukki ñëw mu waat même menise bi parce que ñun dajé nañ appartement bi buntu appartement bi les police mom légui gis na légui li am fi walé légui na day am pour dajji bu wañ bi ak salbe talbi légui ba police dajje wañ bi ak salbe nak ñom découvrir nañ Aziz wañ bobu xam police bu ñëw day dak ñëpp doto xam da ñun ñëpp ñun suuf légui nak dañ leen wacce très bien ñun ñëpp wacce nañ suuf ñu wacce nak légui bamu découvrir Aziz nak ñun mom kenn am xawu degon ni mom wax len mom ma wo police tiaré agence bi wa du équipe bañu wa kenn ci xaritam yi la da mo ñëw koku mo xamal ni yow dé mbir mi denkul ben dé mi ñaari dé la amna kene kuñu fekk ci salle bi légui nak réaction nabu lay fofu mom dafa ni wuy sama nday ben bob rek la wa ma top ko légui nak police mo lo gëna mu li boko ci wëli té amono ñen na ma taw ñu ñëw ci bëre bob nonu effet bi day yaatu day toy fu jor yu bari yoy légui té ko mu def dara man police bob même police bi légui fekk ko gis na no may déconné ci walé ak yoy ndax son di joy ak yoy mu ne ma yow da ngay déconné quoi yow dal da ngay déconné wul def li da ngay déconné defal ma bama defal warma xamal ma ni ah mir mi amana ben kunen ko dé gis nañ kenen ko dé way ci sar bi té sa rak bi la Aziz non lañu yégué diw légui yow ba nga duggé ci salle de bain ba té gis wali bang ko gissé da nga giss né que néw bi lu yagg la wala lu bess la ak est ce amna lu la xéñ parce que ma ngi dégg ñu ay wax odeur amna lu la xéñ ba nga dugg ci lool mom c'est sûr et certain ndax wax na la légui ben jam bu ñu giss amna ci biir jam li nga xamanté dafa néwi manam nga jam ben xama jam bu bess neex na xamé ak direct bi jam bu bess neex na ok ñu pause fi bala limu wax yeb di genn ci nopp ñi di deglu parce que bëgn nañ ci sandi sen cadeau après limu wax bari na dess na après ñu continuer ko la famille hein ñu ngi yam fo police ñëwé té police nabu lay mo wo ben xaritam police bu nek ciaré du wa police bay ñëw dé ben police ay ñëw ana police pikin lutax wo ñu police pikin ñu tepp police pikin nabu lay wo xaritam police ciaré lan la wax ba ben police ñew parce que police tiaroy bo woté né allo commissariat tiaroy dafa am ku ñu ray fi ci pikin wa commissariat tiaroy dañ leen né wo leen police pikin wala ñom en personne dañuy jël sen radio wo police pikin né allo police pikin technopole sen zone la amna kuñ faré bu ko défé pikin police bi ak technopole c'est 2 minutes même pas lu waral police tiaroy lu waral auto police tiaroy ñewul commissaire bi yabalul ay element muy ñett nit wala ñent ben nit cote mo ñew frère be ko wax de du sama wax de frère Aziz Dabala muni mom mo fa nekkon ak menise ba ak nab biñu dajje ba pare gis ben corps bi yenen bi gisagunu nabu wo ben police bu jugge tiaroy te du ñu bëré ñew ben police cote mo no lutax ben police bo lu delni ñu ne nit deena fo woté police wala sapeur da ngay ne allo ñu ne la naam nga ne amna ku ñu ray fi bu 5 police ñewul 10 dañ ñew parce que ben bi ba muy ñew lu ko léron ni ay agresseur ñu ray koku bu ñewé dañ fa fekk yenen agresseur ñu ray police bo lutax police bobu djel risque ñew est ce que du nabu moko ne allo fils fekk ma fele ñu xol ñu kiwe affaire bi après je sais pas tamay wax rek de parce que police bobu lutax mu djel risque nit deena reyna nu nit police bobu lutax yegalul wa commissariat bi crime amna technopole
talen auto bi ñu dem ñu né wé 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 and 4 5 nit ñew xol que se passe mom kortu ñew ta xamna bu ñu tax tax la yeen kon ya complicité police bi police bi ak nabu lan lañ bëggoon neub parce que tiaray momul pikine.